bismillah barke borom Tuuba sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na njagam gaaya bay daala xal seeta añ ku xam gaayi dul bay fu ñuy lekke kon njagam gaaya bay daala xal seeta añ ku xam gaayi dul bay fu ñuy lekke kon bu fekkee ne yow Bàmba may yi nga yor ñi gën rekk ci jot na ngay def ñu bon bu fekkee ña baaxay amas lëf ci yow ñi baaxul lu ñuy am ci yow mii fi gën te yaa yor ci rug gaa yi baax ak yi bon faral jox ma jox ñépp jox ñii fi man du lëf tax nu jug ñëw fi yow kat lu dul sa yërmande lan seenu nun danga bay ba xëy dagga say dagga yow nu ñëw wër la nag kàpp def say sagan te noo ngi di yalwaan a kay wut ci yow wér ak mucc ak barke ak gudd fan te boo nee balaa kenn am lëf ci man dafay mel ne man bon yaboo ñibbi kon nde yow doomi nit dootu mel nii nga mel te giñ naa ne wax ji sore naa ki fan nde yow doomi nit dootu mel nii nga mel te giñ naa ne wax ji sore naa ki fen waxal nag ki mbas mii sa nit jaa ngi jee tinul ñépp yow boo tinoo yàlla tin te nit ñépp a ngi yox yoxee kay ragal jugal ràmm baa gami dem nit ñi bon bu ab sàmm ne cell jur gépp jee bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon bu nuy dëddu kër baay ak ndey di ñëw wutu mucc a tax ba lu nuy wut si kon yàlla na nu sëriñ bi doole dimbali ci barkeem xaadalahullahu